asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñoo ngi nuyu waa Uras-ul Irada gi yëpp bawuñu kenn di nuyu sëñ Moustapha Pro Sonko mi ma fekk ci bunt bi may ndaalee ab waxtaanam ndax dama tàmbalee ca kaw wàcc jëm suuf di nuyu sëñ Amadou Gueye nebbe saa nebbe boole nuyu bi di ko jox sëñ Abdou Latif joxal ñu ko mbooloo mi yëpp waaw Moustapha Pro Sonko waaw waa ji de déglu naa ko lu bari ci li muy wax nii déglu naa ko ci audio bi waaye maanaam Sénégal ci boppam moo jafe waxe ndax jamono ju nekk ak la mu laaj bi nga xamee ne Cheikh Omar wax na fi waxam jawoon ca sëriñ sa gàmmo ya ak màggal ya loolu mu ni su koo ñàkk a nettali ndax da koo wax maa ko def te kenn du ko wax loolu barke àggu ci waaye maa ko wax te kenn du ko nettali barke àggu ci ku bañ ko wax lu ñuy nettali da ngay noppi bañ a wax ba mu waxee loola ndax am booba suñ Baara Njaay tontoon na ko am na ñu ko tontoon ñu bari am ñu noppi ne pat ba ñu demee ba wate ba gañee ba yàlla dogal ñu yéeg ñoom ñi nga xam ne bëggoon a yéeg a tax ñi doon xëccoo ndax nag Sonko nag ñi ko doon jàppale ñëpp ka doon kenn falu leen am na ci ñu musta suuraale ñu fal leen bëggoon réew mi soppeeku rek pour ñëpp am jàmm loolu moo leen ca xiir ba ñu yàlla dogalee ñu xëccoo ba ñu fal Cheikh Omar Diagne am ñu jóg ne nañ sulli wax ju waxoon boobu ëpp na ñaari at ci ginnaaw ñetti at xam nga nit ñi boo leen bëggee àtte ci seeni jëf yi bu yàgg am naa fekk nga lañ leen bëgg a tuddee te fekk demewul noonu ñu daane dañuy marche nag léegi moom danañ ko wàcce par la force ma ne déet man waxuma déet pour ne sañu leen a faj lu nu naqari waaye dama ne déet ndax da ngeen a nekk ba mu yéeg ànd ak gouvernement bi ba noppi ngeen bind ab leetar am lu ngeen di demande mu tontu leen gàntal ko loolu kay ku ko seetlu daga naan gàntal gi mu gàntal moo tax coow li dikk ak marché bi waaye bu li ngeen bëgg su ko defoon da ngeen di noppi xam nga loolu soo ko déggee te loo jëfandikoo sam xel da ngay wax ne Cheikh ji mii day faral Cheikh Omar Diagne déedéet faral ko Cheikh Omar Diagne waaye kenn du bàyyi wati kenn du bàyyi jaan ba muy jàll nga topp ca way duur ay yet ba mu koy wax booba kenn xalaatule Sonko dana doon président boobu Macky Sall moo fi nekk am ñu jóg di ko coowaloog moom ba coowaloo la jeex ñu toog ba Sonko ji bañ fal Omar Diagne am ñu jóg ne dañ ko bindoon leetar am lu ñuy sàkku ci moom loo xam ne ci gouvernement bi koy joxe te ci leetar bi ci wow la war a jaar mu gàntal ko xam nga man la taxoon may défendre Omar Diagne ci jooju jamono bu fekkoon te ni ñoom dañoo dikk ne ko lu tax ñu bind leetar jox la ko nga ñu kaas ñuy wax ak moom ci loolu damay toog seetaan leen waaye la till ga waxoon mbote ma lañ bëggoon wax Cheikh Omar Diagne till gi daa ñëw di naan ndox mi jóge ci montagne mi di wala ngaan jëm ci xur bi till gi ñëw féete ca kaw montagne ma di naan mbote mi ñëw féete ko fa xur wa féete fa nga xam ne ndox mi dina ko romb ba noppi doole ñëw ci mbote mi naan till gi xool ko ba yàgg mu ne ko yow yaa ngi nëxal ndox mi mu ne ko nu muy nëxalee ndox mi te ndox mi jóge ca montagne may wala ngaan romb la doole ñëw ci man lu dëpp ndox mi dëpput xanaa kay nag yow it nag ni jaay till yaa war a mën a naan nëxal ndox mi ma naan sam nëxit waaye mënu maa nëxal mu ne ko yow mii yaa ma tooñoon daaw man bi ñu bëgg a dal ci Cheikh Omar Diagne loolu laa xool yaa ma tooñoon daaw def bi ne ko man mi judd leen nu ma lay tooñe daaw
mu ne ko soo ma tooñul sa ndey tooñ ma mbaa sa baay mbaa sa maam yéen giir ak bëy da ngeen a yàgg mën a tooñ waaye dinaa yem naa ci yow laa koy yemale. noonu nga xam ne noonu la bukki defoon tef noonu lañ bëggoon a def Omar Diagne yaa fi waxoon lii daaw jéeg waaw loolu lañ amoon ak moom ma ne leen déet ba mu ko waxee daaw jéeg man mii ci ne ko doon kaas laa bokk waaye baat bii ngeen am ba bëgg a wàcce tey ne nañ dem ci terrain bi da ko faj tey na ko joomaay wàcce tey man awuma ko woon mais yéen ñi ko am kàttan googu yitteelu leen noonu mi ngi leen tàmbalee yitteel bi nga xamee ne am na lu ngeen demandé ci moom mu gàntal ko kon demande bi ngeen demande mu gàntal ko moo leen itteel man waxuma bu ñu ko yar waxuma bu ñu ko teg ci yoon mais pourquoi tegu leen ko ci yoon ba mu ko waxee te faloo gut pourquoi mi ngi door a falu te neexu leen waxu leen ngeen bàyyi ba am lu ngeen demande ci moom mu lànk koo joxe ngeen ne ko la nga defoon daaw jéeg loolu la ñu lijjanti loolu moo taxoon ma ne man li ngeen di wax nii ba ànd naa ci 100% ci ñu warmal nit ñu baax ñi waaye war a wax waxu ba wax wi nga door a wax yàq say wax la ba jën ab xaaf bi muy fottal ci ku mag ñaa ngi ci jariñ ci mënul dara loolu danaa ci waxoon Cheikh Omar di kat yellu làbbaliwaat waaye yow tiidaayu Sénégal yi bu dee 14-18 la Serigne Touba yebale na ci ay nit doomi maam Saraay ma Fall demoon na ca sëñ Babacar Si yebaloon xaw ma sëñ Maam Alaaji Malik demoon na yebaloon na ci ay nit magi sëñ Babacar Si demoon na ca mboolem nit yi diine yi fi nekkoon yebaloon nañ ci ay nit waaw nga ne yow tiiraayir yooyu ay traître lañ képp ku leen jàppale traître nga kon kay boobu fi kenn wax dëgg nañ nag seet nag mbir mi yéen nag bu lu ngeen nekk nag ay patriote du tee nag Cheikh Omar Diagne ngeen freiné ko ci li muy wax projet bi nag wax dëgg yàlla ngeen imposé ñu ko imposé gu toll ni kenn du dégg lu dul yoon nga ne lii ànduma ci loolu nag mënut a nekk projet bi nag day jeex Bamba nag fi lay des ndax diine la waaye projet bi moom day jeex dañoo ay teye di wala dong suba dañuy fëgal mais nag ay gi nañ ci nañ ko rafetal tirailleurs yi ay traître lañu d'accord ma ci kuy màggal tirailleurs yi tirailleurs yi ay traître lañu ak képp ku leen di jàppale waaye ka yónnee woon nag ka yónnee woon kon traître la xam ne yoo baaxul ndax xam histoire boo ko defee am na yoo xam ne doo ko wax ndax bi sëriñ si joxe fii ay soldat ñiy dem nañ yem foofu daal ndax am na ñi nga xam ne itam day indi ak yàq te yàq googu baaxul waaye sa waay moom yeneen bi nee na dimbalil sa waay ci bu tooñee ak buñ ko tooñee ñu ne ko bu tooñee xam na nuñ koy dimbale buñ ko tooñee kay lañ koy mën a dimbal mu ne bu tooñee ngeen na ko bàyyil tooñ baaxul am na ci nag yoo xam ne war nañ ko setantal wax dëgg yàlla ñii di daggi saaga ko wax yu ñaaw Omar Diagne ñii di daggi saaga ñooñu moom dama yaakaar ne ñoom dafa am leneen lu nekk ci ñoom lu bokkul ak bëgg jàmm waaye ku bëgg jàmm ku ne da ngay wax Omar bàyyil sa wax yi ngay wax traître tirailleurs yi ay traître lañu ku leen di jàppale traître nga waa ñëpp rangale woon seen i taalibe yóbbu leen ci tirailleurs yi ñoom loo leen di atte lan nga leen di atte dama ne wax fasu fas la tontu la naaru góor te boo yëkkatee sa wax xamoo fu muy àkke ji ndax am na looy wax am ca ku la ëpp xam-xam ndax Cheikh Omar bi muy wax ne tirailleurs yooyu ay traître lañu xam na ne ay kilifa diine bind nañu ay soldat jox ko tubaab bi est-ce que da koy freiné ci tirailleurs yi bàyyi ñi ci des loolu tax nit ñi di wax dafa neexut a dégg nag mais suñu diine moom duñ ko jëndee procès il faut ñu wax mu leer ku ci bëgg a génn nga génn dem fële taxaw yi ne bokkatuma ndax itam mbir mi yàgg na ci àddina
Lénine ak Staline bi ñuy woote ci Russie ci Union soviétique topp yoonu Karl Marx amoon nañu nekkoon ni làbbe dañoo bàyyi làbbe ga dem ca suyo ya bàyyi diine ku mu neex nga bàyyi nag diine nga dem ci projet bi ndax idéologie la waaye nag am na ci rek loo xam ne da ngeen ciy tey nag ndax nit ñi wax ak yéen dañoo jàng te lu ñuy def yoon wii ngeen jaar chinois yi jaaroon nañ ci ba bëgg a yàllal Mao Tse-tung yoon wii ngeen jaar riche jaaroon nañ ci ba bëgg a def yàlla Lénine ak Staline idéologie bu la ko nit ki joxee indil la ko mu doy la da ngay jaar ca idéologie ba yéen dafa ngeen ne projet Ousmane Sonko bi moo gën a fort projet Muhammad bi ci alxuraan lii nañ ko jàng suba ak yoon daf leen a yitteelu leen mais dafa am nag yoo xam ne ñu ñëpp ñoo bokkoon di leewoo ba ci fii mais dafa am wax yoo xam ne nag il faut wax yooyu day jeex wax yooyu moom day jeex ñi am nag seen idéologie jënd ko seen diine moo ñu réeri seen diine ak naafeq ya waaye idéologie lu mu yaatu yaatu te diine lalu ko dama ne bu ko xam doo ko jëndee diine def leen attention bu baax processus Sonko bii kët du wax yu jóge asamaan sukkandikoo ko ci alxuraan nañ teg teelu ci mbir mi waaye nag rek ratatatatatatatat ku falu noppi ku bëgguta ku bëgg a falu di wax rek maanaam léeg-léeg nga dégg ci patriote yi kuy wax koo xam ne luñ ko ne jàppal ci lii rek la bëgg mais leen yi tamit mi ngi ëpp nag mi ngi ëpp te gënu leen ñoo nekk ay patriote ndax dañoo ànd ak Ousmane Sonko jàppale ko mba mu falu te bëgguñu ci dara mais tirailleurs yi ay traîtres lañu boo ko waxee tous les tirailleurs ils sont des traîtres kon ña doon yebal tirailleurs yi tamit ils sont des traîtres ñu dem nañ ba ne ñi doon dawal jàpp ñi dawaloon jàpp nit ñi doon dawal jàpp di yóbbu nit ñi soldat ay traîtres lañu waaw ñu woowoon seeni taalibe nag ne leen kaay leen dem soldat ndax ñoom loo leen di ate mais nañ bàyyi wax ji mu jeex wax leen nañ waxante dëgg wax day yem Omar Diagne na waxam yem li laay war a suuli ñu ñëpp ñoo bokkoon di jàppale Ousmane Sonko mais nag wax ji dafa war a yem tous les temps ils sont des temps tous les lii ba mënul wéy yow soo waxee ne tirailleurs yi ay traître lañu bëgg a saxal na ña leen doon jàpp di yóbbu ay traître lañu waaye ña mënoon am maqaamam woote kenn bañ a daw ñu ñëw mu ne rang leen ñu rang ñu ne bind leen ñu bind dem leen ñooña foo leen di féetali mais il faut ñu wax nag dëgg bi dañ mooy tandiku lenn lii bàyyi wax ji te dem liggéey yi tool yi bari na